ربي بما يسره الأذان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجاء ربي بما يسره الأذان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجاء حمدي لرب الغني من لا شريك له وزادري اليوم نورا ذاتيا ملا ko kay jàmbaari Cheikh Ibra Fall ku sofa Baay Mor Baay Fall def leen ni ñi màggal jàmbaari Cheikh Ibra Fall bismillahi man maa ngi way ki jara way ta jara kañ ko kay jàmbaari Cheikh Ibra Fall Serigne Boy Ba moo la defar ba ngay defaree Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo la defar ba ngay defaree wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kenn ku ne ñu ngi leen nuyu seen tur ak seen sant te di leen baalu àq te di leen baalu àq yéen ñëpp tey ñaanal suñu xalifatul am li taifatul muridiyya Cheikh Muntaxal Bachir suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér ci barke Cheikhuna Ahmadou Bamba te ñaanal suñu xalifatul ki nga xam ne moo nekk xalifa Baye Fall Sëñ Amdi Xadi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool ba lim naa liggéeyal ko Cheikhul Xadim suñu borom mataleel ko ginnaaw loolu itam day nuyu mbooloo mi fi nekk rek waaye di ko jaarale suñu jëwriñ ji toog muy Sëriñ Mor Ndiaye Baye Fall buñ ko nuyoo rek nuyu nañu waa kër gi ñëpp nuyu ne képp koo xam toog na ci biir baas bi ndax mooy kilifa baas bi kon ñu ngi koy nuyu bu baax te di leen ziare bu baax a baax sëñ Galas ñu ngi lay nuyu te di la sant ci lu am solo lii nga def ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax ci lii ci ginnaaw loolu kàddu yi de day nekk kàddu yoo xam ni comme nañ daan ko baaxoo waaye bii yoon moom dafa nekk kàddu yoo xam ne dafa booloo muy soxna Tabara sama yaay ak Serigne Saliou Niang mi nga xam ne ñun ñoo bokk liggéey bi ak waa koñ bi nga xam ne ñoo ànd yëpp ñu def ko benn kàddu ngir yëkkati ko ci tur man mi koy yëkkati man mi nga xam ne man lañ ko teg sama loxo pour ma yëkkati ko seen kàddu ñoom ñëpp mu nekk benn kàddu goo xam ne nag lañ waxoon la ñuy waxaat waaye nag wax ji day gën a feddali ko mooy sant rek la ñuy def sant nag moo mënut a weesu li nga xam ne moom lañ def ca daaw jéeg waaye ren jii dañoo gën a xam ni sant gi daa gën a war ndax sant gi li tax mu gën a war mooy ku yokkul yaa wàññi te yaakaar naa ni ñaari at ci ginnaaw lii bañ koy indi ku ko fekkee woon da nga xam ni tollu woon nii te sunu borom nag buy yokk doomu aadama day xool ka nga xam ni moom la àndal mu boole kook yokk ànd ak moom ndax sant gi buñ ko waxee ndax sunu borom subhanahu wa ta'ala la in shakartum la azidannakum boo leen santee ma dolli leen te laam googu laamu feddali gu wér kéng la mooy que saa yoo leen santee rek dinaa dolli sant gi nag wax dëgg yàlla ci tur lay tàmbali yam ci waaye nag ci jëmm ji nga xam ni moom lañ koy jox mu nekk koo xam ne ku baax la nekk koo xam ne ku yaatu la nekk koo xam ne ku mën a sonn ci doomu aadama nekk koo xam ne ñun ñii xam ne ñoo ànd ak moom mën nañ koo tàddeel ci lépp ndax bañ dalee ànd ak moom ba léegi yaakaar naa ne ñun liñ mën a dox ci moom wala liñ mën a seede ci moom te nekk xale yaakaar naa ni képp koo xam ne toog nga ci bâche buñ ko seede da nga xam ne loolu moo nekk ci moom muy mbaax gi muy yaatu gi tutuma nag sonn ci doomu aadama ndax Serigne Saliou Niang rek léegi moom ma koy wax ni ma santal ma Baye Mor ci kóllëre gi waaye santal ma Baye Mor ci sama tànk yi ma jàppal ba fii ma taxaw tey képp koo xam ne ñëw na fekk ma sama kër nawloo ma tey jii ci loxoom la jaare ndax ba ñuy tàmbali man bi may ñëw Serigne Saliou Niang moom indi fii ci moom moo ma jaarale xamalante ci moom waaye ñun ñaar bañ xamanteeg moom ba léegi yaakaar naa ku ñu xamoon ci ay at ci ginnaaw xam ñu tey xam ne wax dëgg yàlla sunu mbir wala sunu mbiri bopp lañ cay dox ak moom yaakaar naa ni kenn dox koog moom te la ma ko waxoon rek daaw nit ki dina dem ba cër bi mu am ci yow day yaatu birki dem rek feddali nañ ko sama kanamu papa ndax sama waajur bu góor saa yoo fi ñëwee danaa ko njaboot gaa gi noonu waaye rawatina Moustapha te féete gi ñu féete moo tax te féete googu nag moom bu ko ragaloon
wala man mi ma ragal ko yaakaar naa ne tey sant gii buñ koy sant kenn ku ne da nga sëgg waaye nag ragalu ko benn yoon féetewoo nañu jàppale nañu lépp loo xam ne ñoo ngi dugg buñ ko waxee dana ca xar tànk tuwayam ba def la nga xam ne moom mooy réussir total lañ cay gis te loolu nag yaakaar naa boo àndee ki xale wan leen sa yëg wan leen sa mbaax alalam ba ñoo booleeg moom dara ñun bu ñu soxlaa ci moom bu ñu ñëwee ni ko nangam lañ soxla tey jii bu amul tam dina woo ci ay nitam ni ko nangam laa soxla fi ñu toog mu lijjanti ko ñu jug dem kon kooku nag yaakaar naa ni loo am ci moom boo ko santul yaakaar naa ni kon góorewoo kon sant googu nag mooy Serigne Saliou Niang wax na ko muy kóllëre gi nga am ak moom jàppale gi nga ko jàppale maanaam taxawaay bi nga taxaw ak moom te tey jii ba ci daara jii mu nekk li ngay xam ne lépp luy dox wala lépp loo xam ne war naa jaar ci moom mu jugee ci yow nee na lépp yaa ngi koy matale xëy na nag moom moo doxewul na mu war a doxee wala xëy na moom moo matalewul na mu war a matale ndax kat moom day nekk tu tànk wala mu am ay njuumte waaye yow la war sa diggante ak moom nee na def nga lépp nee na kàddu yooyu Baye Sall Niang nee na moom la koy sante bu baax a baax a baax a baax ndax kàddu Baye Sall sama kàddu la sama kàddu soxna Tabara la sama kàddu yaay jee toog muy soxna Absa Ndiaye ak waa koñ bii ma àndal ndax ba ñu jàppee ba léegi bàyyi woo te yaa ngi ñuy dimbali zahiran yaa ngi ñuy dimbali ci baatin kon nag ñoo ngi sant bu baax te liggéey bii ñii ñu ko àndal muy man Moussa ak ñi nga xam ne ñoo ci def seen alal yëpp muy soxna Ndey ak ñëpp ñoo ngi ñaan ci barke Cheikhouna Ahmadou Bamba saa yu accès nii ñu koy mënee yàlla nañ ko mënee lu ko raw képp koo xam ne def nga ci sa dërëm ñoo ngi ñaan ci barke Cheikhouna Ahmadou Bamba yàlla nga yokk ba yëg ko ñoo ngi ñaan képp koo xam ne amoon nga yéene def sax te suñu borom matalewu ko yool boobu bu ñëw yàlla na ko suñu borom boole ñun ñëpp te wàcce ko képp koo xam ne yaa ngi ci biir kër gi ak képp koo xam ne itam dégg sax nga ci am yàlla na ko suñu borom def cant googu nag ñoo ngi koy dagaan moom mii toog ndax xëy na moom mooy suñu kilifa ni ko lii ñuy def de wax dëgg yàlla suñu maam Cheikh Ibrahima Fall rek lañ koy defal waaye nag dañ koo gis ci yow gis ko ci doxin bi ngay doxee ak moom moo tax bañ jëlee ba di ko def tey jii cant gi ñuy wax naan cant maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ñun dañ naan cant maanaam cant Baye Mor waaye cant Baye Mor googu mooy cant maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag maam Ndiaye liñ ciy ñaan te di ko dagaan mooy lépp loo xam ni ñun ñoo ngi ko ciy def muy dërëm ba junni ba ñaari junni wala muy nekk ay junni yu bëri ñoo ngi ñaan bu déwénee képp koo xam ne def na ci maam dërëmam na ko mën te na ko tal te na ko ëppale te li nga xam ne moom la doomu aadama yëpp di wut te suñu borom di ñu ko defal maa ngi ñaan képp koo xam ne nekk na fi mu am benn aajo boo xam ne indaale na ko balaa ñuy jógee fii yàlla na ko suñu borom saafara képp koo xam ne am na benn tawat boo xam ne indaale na ko te bëgg mu saafaraw ñoo ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall balaa ñuy jógee fii mu saafaraw te loolu yow lañ koy dagaan yaa fi nekk te yow lañ ko mën a wax ndax buñ la ko waxee daa mel ni wax nañ ko sunu maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu doon liggéeyal te liggéey bii sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko moom kon buñ la ko waxee yaakaar ne war naa mën a yegg suñu moom kon ñun ñi ànd ñëpp ñoo ngi ñaan balaa déwén nañ yokk ni sooral jumaa yi yokkoo ca kaw yoon maanaam sunu maam Cheikh Ibrahima Fall nañ koy séenee ca kaw nañ ñu séenee ca kaw noonu lañ bëgg te loolu rek la ñuy dagaan ak képp ku ñu àndal ak képp ku ñu ko yéene. di leen gërëm bu baax te di leen ñaanal yokk gu sax dàkk fii ak fa nu jëm di ñaan ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall seen liggéey bii yàlla na ko sëriñ bi nangu amiin te bu ko nangoo yàlla na ko ful te bu ko nangoo yàlla na ko làq fu yàq agul ndax liggéey bii kawe na lool ci moom mii ndax bañ koy tàmbali dafa sewoon lool comme ku xam cosaanul maam Cheikh Ibrahima Fall xam ne ab tàmbaleem lépp day sew waaye leeru fajar la lu mu gën a naaj muy gën a yaatu tey gën a leer mu newoon ba kenn di ko defit kenn kookee at mu ñëw da koy gën a man nañ xam ne nag liggéey bii Cheikh Ibrahima moo ko moom te kum narta fay du la liggéey loo te nañ xam ne daa am fu jamono toll surtout ren jii bari na lu nëbbu woon mi ngi feeñ moo xam muy dëgg mooy xam muy safaan te nañ gën a góorgóor war ci jaamu yàlla te di ko sellal tey muñ tey moytu luñ am ñu doyloo ko luñ amul ñu muñ ko te jëmmi yàlla rekk tax ndax jamono bii nu nekk suñ borom indiwuñ fi dara lu dul ñu jaamu ko
te gën a góorgóorlu ci lépp luy liggéey sëñ Tuubaa ndax ku ne xam na ne ci mujjug jamono lañ nekk kenn ku ne ci noonu xamoo ba xam weer wi déwén dana la fekk wala déet nit nag boo amee foo jëm te ala kulli àll nag fa jëm te boo fa àggee loo fa deful woon doo ko fekk kon booba jataay ak booba tukki jar naa waajal te nag fii ñu toll nii nañu xam ne képp ku doon root soo ko xamee soo ko xamul toll nga ci feesal te ku feesal da nga yanu te ku yanu da nga dem te ku dem da nga àgg nan fexe ba li ñu yanu li ñu yenu nañ xam lu mu doon baabu saa buñ ko yenni ko man koo jariñoo man koo jariñee te du leen lul nag sax ci jaamu yàlla man day ñaar ànd ak man ak kenn ànd ak man ak mbooloo ànd ak man xameewu ma ko ki ma ñor daal mooy àndal liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ku ñëw ñu ànd ko ku ñu daa doon def ñu bokk ko lépp lu ma am ñu bokk ko tey ak ëllëg lii laa woote ànd liggéey Cheikh Ibrahima nekkuma ci leneen bëgguma leneen xooluma leneen lu mu laajit danaa ko def maa ngi leen di gën a dénkaat ngeen gën a góorgóorlu bu baax kenn ci yéen boo wéetee xam nga sa bopp doomu aadama nag da ngay wéet sant sa bopp wala nga wéet yedd sa bopp te jamono jii nu toll nii foofu lañ toll yàlla ñu doon sëñ bi doole dimbali dañoo kàttanal la Cheikh Ibrahima Fall waxoon jàmm ju ànd ak jaamu yàlla jàmm lu mu bari bari te ànd ak jaamu yàlla ay jàmbat rek a cee topp jàmm lu mu néew néew te ànd ak jaamu yàlla cant rek a cee topp nañu am jàmm di ànd ak jaamu yàlla cër yii ay yëpp ay wax nan fexe ba baa boo xee ñu siggi yal na ko yàlla defal ñun ñëpp même ko xam ne saa borom taxaw na teew fi ko amoon yéene teew fi bàkkaar lu mu rëy rëy yal na ko yàlla jéggal bu ñu ko jéggalee pare mu wettal nu ko ay defal na ko yiw ba vraiment Cheikh Ibrahima Fall ñii ñëpp day ñun ñëpp ñu ngi sant ba ndeysaan sallaaw léegi nga ma ko mujj a wax kenn ak fayam dama leen di ñaanal suñu borom kàttanal leen amiin te wéral leen amiin te sàmm leen te aar leen ci am njaboot te ma am nga dem ba sa njaboot di la aw amiin barke Sëñ Tuubaa barke Sëñ amiin jërëjëf waaw xanaa bu ñu àggee ci jataay ba nga waxal ma ko kon lu ko ñor la biñ ñëwaatee ba ñu war a jël kàddu geet jàpp na ne maanaam kàddoom gi mu wax ko rek ngeen dégg ko mooy li ko doy kon na ngeen xam ne liggéey bi bu rëy ci moom la te it xamal na ne Baye Sall ak Soxna Tabar ak mbooloo ñi mu àndal mbooloo nañ moo xam ne nañ xam ne ëllëg yow mal xiyaam bu ko Cheikh Ibrahima Fall joxoon wenn xaru gerte dana ko séddoo ak yéen loolu wax na ma ko ci biir waxaat na ma ko ñaari yoon te it wax na ma ko mu waxit ne bis bii nii képp ku ci teew ëllëg yow mal xiyaam yàlla na suñu borom fay lu kawe sa njort ndax bés bu ko ñor la te bis bii dong la am ñu woote na ko tamit wut si ngeen ko ci budul benn wut si ngeen ko bu ci ñaar nee tamit mi ngi ñaan ci darajey maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu ci waay def ren bu déwénee yàlla nga mën lu ko ëpp mu dolli waxaat ne loolu sax xeeb naa ko ñu dafa jëlale ñi ci def seen alal jëlale ñi doon seetaan waaye nee na képp ku ngeen romb bi ngeen di ñëw yàlla na yàlla faj aajoom wax na ma ko ci biir néeg du lu ma ko waxal nag moom mi moo ko wax kon na ngeen xam ne li ngeen def ni lu rëy ci moom la nun ñi ngeen fekk lu rëy ci noonu la ndax ci suba ba léegi ñaareel woo na ma ko ne ma sama mbokk yi bu ñëwee cant gi sa waa yaa ma ci doy waaye mel na ne kàddoom gee ko ci doy waaye na ngeen xam ne kay mën ngeen doole sant yàlla bu baax liggéey bii Cheikh Ibrahima Fall gis na ko te lépp lu ci waay diisit da nga ko gis kon daal sant na leen gërëm na leen sant na tamit Baye Sall mii rëy indi ko waaye Baye Mor nee na sëñ Dan li nga indi li muy rëy rëy ci yow ci moom mi la gën a rëy ndax wax na ne bis bi képp ku dox ba agsi fi rek naan fi mbuusu ndox rëy na ci moom sàkkaa nga yenu bu teraanga indi ko pour jaam ñi fi dajee xewloo ko kon sëñ Dan sëñ Baye Mor nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm bu baax tey dénkaane li mu dénkaane woon rek muy jaamu yàlla liggéey gore doylu di sant
te loolu yàlla mayul nga muñ ko loolu yàlla may nga sant ko ci moom daal nee na loolu lay digle ci loolu la nekk te ku ñëw ci loolu nga koy fekk tey dëggu bu baax rek ci dëkk bi waxoon na tamit ñu doolee góorgóorluwaat ci war may dëkk bi war may dëkk bi moom it waxoon na ma ko war may dëkk bi buñ nee war may dëkk bi nag Baay Faal lañ ko jox waaye bëgg noo dimbali la ndax dëkk bi kenn ko da ngaa bàyyi sa dëkku maam ñëw fi ngir lan wut tedd ngay adduna ak tedd ngay àlaxira sëñ Touba fàkk ko ngir jaamu yàlla ak xeetali jullit ne sëñ Touba la muy am na ko pare sëñ Muntaxa dikk yéene ñëpp jàmm yàlla ko fi yàlla yàggal kon war may dëkk bi Baye Mor nee na képp koo xam ne yaa ngi sa fa Baye Mor nga dolli ko gën koo warmaal ci sa jëmm dolli ko warmaal ci sa njaboot moo xam col gi la moo xam jëfin wi la nee naa bu sa yoon képp kuy tudd Baye Mor di ko tudd duñ la ñaan intervention ci war may dëkk bi lañ la jàppe wala war may dëkk bi ci nga nekkoon kon daal nee na ci la nekk mi ngi ko digal ñëpp kon yàlla na ci yàlla saxal noonu jërëjëf Cheikh Ibrahima Sey Ndiaye